أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk ci yàlla mbokk yu ci islaam mbokk yu ci iman mbokk yu ci ihsaan waaye mbokk yu ci ihsaanul ihsaan ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbooleem ñiy seetaan LED Info TV kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa jëmm di wax ne ñëwaat nañ beneen yoon seen mbokk seen xarit al Oustaz Ibrahim Diasse di wéy ak yéen ci émission bi nga xam ne tàmbali nañ ko te ñu commencé woon ak yéen benn mawduu muy benn thème bu ñuy wax alxilaafatu ak wiraasa maanaam wuutu ak ndonn xilaafa wal wiraasa boobu la ñuy wéy ak yéen yaakaar naa ci suñ émission bi jàll bi ñuy jeexal ñu ngi leen di wax ne dinañ ñëwaat ak yéen ci émission bi ñëw ci wane anwaaul xilaafa yi maanaam xeetu xilaafa yi am ndax xilaafa dafa am ñett yim am moom xilaafatu mooy xilaafa bi nga xam ne doomu aadama yëpp ñoo ci maase mooy nekk xalifa yàlla ci kaw suufam si maanaam wuutu yàlla ci suuf si nekkal ko fi yàlla bàkkee leen benn aaya alquran wala xadd karam naa banni aadam wa xamalnaahu fil barri wal baxri wa razaqnaahu min at-tayyibaati wa faddalnaahu ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila loolu mooy xilaafa goo xam ne képp kuy doom aadama ci suuf rek yaa gën lépp lu yàlla bind yaay kuutalu yàlla lépp lu yàlla bind loolu moo tax xam gi yàlla xam loolu moo tax yàlla mas ta yónni lu dul nit lay yónni bu yónni nit lay yónni ci mboolem nit ak jinne yi lu tax ndax nit mooy xalifaam ci kaw suuf loolu benn xilaafa la xilaafa boobu nag dafa shaamil maanaam xilaafa boobu dafa nekk xilaafa aam xilaafa goo xam ne ñëpp a ngi ci biir mu nekk nag ñetti xaaj ci biir ñi nga xam ne ñu ngi wuutu yàlla te nekk ay tànneef ñooñu nag boo delluwaat ci alquran moom la yàlla wax ne wali kulli qawmin haadin maanaam xeet woo gis rek am na ku ñëw di leen orienté moo tax nga dégg yàlla wax ci alquran wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi yàlla nee na yónni wu ma benn yónent lu dul maa ngi ko yónni ca làmmeñu xeetam mooy xeet wu fi jaar rek am na yónent bu fa jaaroon nekk xalifa yàlla ci seen biir di leen orienté loolu nag bokkewul ak xilaafa yi nga xam ne mbindeef yëpp ñoo ko bokk beneen bi mooy xilaafa goo xam ne da ngay wuutu fekkoon fi kuy doxal mbir mi fekkoon fi lu baax ni ki yónnent yi ak awliya yi ñu indi ak xilaafa ñu indi luñ doon doxal ak njub boo xam ne ñu ngi ko doon doxal nga ànd ak ñoom ci loolu ñu bàyyee la wiraasa googu nga nekk seen xalifa seen ginnaaw ñooñu wane ginnaaw nga bàyyi lañ la santoon yow nekk ci leneen boobu tamit la yàlla di wax ci alquran fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wa tabaau shahawata fa sawfa yalqaana gayya yàlla nee na gannaaw yonent yàlla Muusa ak yonent yi ko jiitu yàlla nee na fa xalafa min baadihim xalfun ba ma leen fi jëlee am na way bon moo tax baatu xalfu boo koy tafsir ci alquran xalfun boobu mooy way bon ñu bon yoo xam ne gis nga adaau salaata ñoom dañuy ñëw fekk li yonent yàlla bi indi woon ñu sànk ko mooy ñu niilal ko loolu nag bokkut ak ñëw fekk lu yonent yàlla bi indi woon nga yokk ko loolu moom mbaax la loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne al ulamaau
warasatul anbiya'i foofu nag la ñuy jaar dugg ci yow di jëlante xilaafatu ak wirasatu ñaari mbir la yoo xam ne ñoom ñaar benn mënul dem bàyyi moromam foo leen fekk dañuy ànd waaye nag am na xaajale wax naa la xilaafatu am xilaafa goo xam ne ñëpp ko bokk loolu la Mawlana Cheikh Ahmadu Tijaani di wax ca Jawaahirul Maani mu ne yàlla dafa am ay meloom mooy sifaatul xaqiya mu ne sifaatul xaq yooyu nag gannaaw yàlla defalul ko kenn ku du doom aadama yàlla am anna sab'al masaani huna huwal fatihatul kitab Cheikh Tidiane mu ne xamal ne sab'ul masaani mooy fatihatul kitab mu ne sab'ul masaani boobu nag di fatihatul kitab mu ne wama talaa mu ne wama qara'uhu kenn jàng ko xëyri seydi lujud ku du yonent bi waaye nag mu ngi ko jànge lu tax mu ne fa huwa moom fatihatul kitab boobu nag dafa nekk loo xam ne maqru'un la maanaam qar'u la dañ ko lënkale mu nekk benn maqaama bi mu nekk noonu boole ko Cheikh Ahmad Tidiane moo ne fa huwa aynuha fatiha boobu mooy jëmmiha nag am na firi yu bari waaye firi mi ci gën a jege mooy jëmmiha boo déggee ne ha harfuha juróom la rek juróom la jàpp rek mooy jëmmiha mooy li ko dalee zaatu wala li ko dalee haahut banaasut aynuha boobu nag Cheikh Tidiane kooku mooy ki nga xam ne moom moo yàlla mu ne nag amul kenn ku doon waat xilaafa googu lu dul doomu aadama bi sifatil xaqiya ci sifatil xaqiya bi nga xam ne mooy fatihatul kitab da ngay fekk mu nekk sab'ul masaani juróom-ñaari aaya yoo xam ne moom la ñuy wax sab'ul masaani juróom-ñaari yu ñaaral mu ne ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit bàyyi yoo Cheikh Ahmad Tidiane mu ne fa ngay fekkaat sab'ul maani fee sab'ul masaani la juróom-ñaari yu ñaaral fii sab'ul maani juróom-ñaari maana mu ne juróom-ñaari maana yooyu nag Cheikh Ahmad Tidiane moo wax ne du dajee ci kenn lu dul ki nga xam ne mooy lan mooy insaanul kaamil mooy xalifa bi yàlla kooku nag mooy misaal xalifa yàlla bi yàlla wax ci alquran inni jaa'ilun fil ardi xalifatan ca Adama ca suratu Baqara mooy misaalaat suratu yonent yàlla Daawuda yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi kooku xalifa lay doon xalifa bi nag bokkul ak xulafaa yi bokkul ak xalfun gis nga moo tax yàlla wax na ne fa xalafa min baadin xalfun adaa'u salaata xalfu foo ko déggee moom day sànq liñ ko bàyyee yàqu ko xulafaa nag xulafaa al ardi mën nañ ñëw wuutu yàlla ci kaw suuf waaye xalifa nag mooy ki nga xam ne mooy mu maarasa mooy doxal diggante jaam ñi ak yàlla looloo tax boo demee ci imam Tabari yu ci tafsiram mu ngi koy jàngale mu ne xilaafatu mu ne xalifa yàlla xalifatullahi léegi boo déggee li ñuy wax xalifa yàlla imam Tabari yu mu ne kooku mooy ki nga xam ne yu maarisu as siyaasa mooy doxal politique gis nga baynal ibaadi wa bayna rabbihim diggante jaam ñi ak seen borom politique bi nga xam ne laa yumkinu an yakuna haazal mumaarasa mu ne munta nekk mu doxal loolu illaa ludut baada tiibi nafsihi gannaaw boo xamee ne teeyu bakkanam moom defar na boppam ba pare mooy koo xam ne yaru na defar boppam loolu nag boo delloo moom la suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass doon jàngale mu ne lan mooy sëriñ mu ne sëriñ mooy ku pare ci boppam di xaar ku ñëw mu defar ko gis nga kooku mooy xalifa yàlla mooy koo xam ne pare na ci boppam zahiran pare na ci boppam baatinan pare na ci bakkanam zahiran pare na ci bakkanam baatinam ba defar na ci lépp yu yàqu yi di xaar nag koo xam ne pareegul ci boppam nga ñëw jébbal ko sa bakkan mu defar la looloo tax nga dégg bam lay wax boo ñëwee ci moom noo war a mel mu ne la nag bu boobaa nag malik hu nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayitin dawaaman tuxbir jébbal ko sa bakkan bi bu ko wan ginnaaw am na ñu ne jébbal ko sa bopp baax na waaye nag bu dee li wër mooy jébbal ko sa bakkan bi ndax sa bakkan bi nga soxla mu defar ko sa bopp nga jébbal ko yàlla lu tax wa anibu ila rabbikum wa aslimu dellu leen ci seen borom ngeen jébbalu ko moo tax ci yàlla lañ war a jébbalu waaye sëriñ bi bakkan bi nga koy jébbal ndax bakkan bi la war a defar loolu mooy jihaadul nafs wal hawa wa shaytaan su ko defee nag ñaar yooyu il faut ñett yooyu laa bu dañu xàmme leen léegi nag xalifa bi moom mooy ki nga xam ne mooy mu maarasa politique bi lan bu ñu waxee siyaasa politique bi rek du politique u àdduna bi politique mooy mudaara bi mooy doxalin bi nga xam ne diggante jaam bi ak boromam moo tax suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass doon na wax naan alxalaalu bayinun wal xaraamu bayinun Baay Ñas mu ne gis nga li yàlla xaraamal nii leer na nañ ci nit ñi li yàlla daganal nii leer na nañ ci nit ñi mu ne nag bëri na nag wa tashdidul mufaqihiina fuqahaa yi seen yenn teengaleeg seen yenn dëgër yëpp li boo dim anillah sori yàlla gu métti moo koy waral rek
waaw boo sóoree yàlla nag day tax lu bëri nga koy tengal waaye boo xamee dëgg-dëgg jubluwaay bi rek da ngay xam ne dara diisut aywa moo tax nga gis yàlla ne ci doomu aadama yi wa ja'alnaakum xalaa'ifa def naa leen ay kuutal doomu aadama mooy wuutalu yàlla ci kaw suuf waaye nag ci biir doomu aadama yi nag xalifa yàlla mooy wuutalu yàlla ci biir doomu aadama yi moom ci biir doomu aadama yi ca la xal fu nekk nag mooy ki nga xam ne moom dañ ko bàyyee lu baax mu ñëw yàqu lii mooy xilaafatu xilaafa googu nag ñetti xaaj yooyu la lan mooy farqu mal farqu nag baynal xilaafa wal wiraasa lan mooy teqale diggante xilaafatu wuutu ak wiraasa ndono xilaafa mooy wuutu gi nga ko wuutu jëmm la woon jëmm jóge fi wiraasa mooy ndono gi nga donn mooy lan lam yoroon nga téye ko ñaari mbir yi la moo wute xilaafa mooy jëmm ji fi nekkoon beneen jëmm wuutu ko wiraasa mooy jëmm ji lim téye woon di ko doxal beneen jëmm jël ko ci loxoom di ko doxal lii mooy wiraasa bi moo tax wiraasa bi mooy li ngay doxal xilaafa bi nag mooy yow mi ko wuuti di ko doxal lii mooy farqu baynal xilaafa wal wiraasa bu ñëwee nag ci wiraasa wax naa leen ne war nañ ci am benn taxaw seetlu wiraasa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis mun iza maata ibnu aadam doomu aadama bu faatoo rek inqata amaluhu ay jëfam yëpp dagg na jeex na amatul lu mën a jëf ila salaas ba mu des ñetti jëf ban mu ne sadaqatul jaariya du sadaqatul jaariya waaye sadaqatul jaariya mooy lan sarax soo xam ne saraxe nga ko te wéyal nga ko mooy lan loo xam ne yaa ko génne ci sa alal joxe nga ko te yàlla tax dem na aw ilmun yuntafa'u bi wala xam-xam boo xam ne yaa ko joxe jàngale ko bàyyi ko ñu ngi ko jàngal ñu koy jëriñoo ba di ko jàngal ñeneen aw waladun saalihun yad'u la wala doom joo xam ne ju baax la nga jóge fi mu lay ñaanal sa gannaaw ñetti wiraasa yi moo am Baay Ñas wax ci tafsiram ne wiraasa yooyu yushiru day junju ila wirasatil maliya wa wirasatul ahliya mooy wirasa sulbiya wa wirasatul ilmiya ñetti xaaji wiraasa yi ndono yi moo am ndono donn ci alal wala donn ci ëhlu mooy lan donn ci gaño wala donn ci xam-xam ñett yi nag bokkuñ bu fekkee donn ci alal kooku ilmul faraid jàngale na ko mooy xam-xamu miraas mooy lan ki fi jógee balaa dara xew rek balañ koo war a donn rek day fekk ne am na xalifa ku ko wutu pour donn moo tax dafa bokk ci charte miraas mooy bu nit faatoo na wér ne faatu na bu wéree ne faatu na wér ne am na ay xalifa ñu war a wutu gannaawam bu loolu amee na wér ne am na lu ñu war a donn léegi nag bu fekkee amul lu ñu war a donn kon xalifa bi mën naa am waaye donnu dara moo tax nit mën naa am xalifa te du am wiraasa mooy nga ba fi dara lu ñuy donn bu fekkee dee nga te bàyyoo fi dara am nga ay xalifa mooy am na ñu la wutu sa gannaaw waaye nag amoo wiraasa mooy amoo lu ñu war a donn bu fekkee am nga lu ñu war a donn nag loolu mooy wiraasa moo tax fa lañ jógee sax ilmu mi nga dégg ñu ne miraas mooy li ñuy donn liñ fi bàyyi ñu war ko doon loolu mooy miraas moomu nag il faut nga am xalifa bu nekk sa gannaaw kooku mooy sa waaris mooy ki la donn moo tax miraas ak waaris munta ñàkk yàlla nag moom am na miraas walillahi miraasu samawati wal ard yàlla nee na moom moo am miraasum asamaan ak suuf foofu borom ruuxul bayaan dafa wax mu ne yàlla miraas day liñ ci xam wiraasa ndono liñ ci xam mooy kiy donn lu moomu toon keneen yoroon ko jóge fi mu ñëw ci loxoom mu donn ko lii mooy ndono moo tax dono aslan kiy donn la muy donn lu jiitu mu koy donn yorut ko woon waaye ki ñuy donn it aslan la mu yoroon day fekk ne yoratut ko bu ko yoratul rek su ko defee keneen a koy jël mu ne kon loolu mooy ndono mu ne yàlla nag loolu jomb na ci moom ndax yàlla moom lépp kon ndono gi lan la mooy gannaaw bu mu féetalee doomu aadama suuf si féetalee leen asamaan féetalee leen lépp mu nekk pour doomu aadama yàlla ne wa saqara lakum maa fi samaawaati maa fi ardi jami'an minhu tàggatal naa leen mboolem asamaan mboolem li suuf lépp mu jógee ci man pour yéen kon doomu aadama yi la ñeel bu doomu aadama yi jógee rek la yàlla bindoon mu ñeel leen nga xam ne jami'an minhu la yàlla bindoon mu ñeer leen lakum googu
doomu aadama bu ñu fi jógee rek day yàlla day mujjaat nag miraas mi mu dellu ci moom mooy yàlla moom mbir yi kon yàlla mooy alwaaris su ko defee nag looloo tax walillahi miraasu samawati wal ard yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit kazalika moo tax miraasu alal mooy li nga fi bàyyi ñu xool niñ koy séddalee wiraasatu ahliya nag mooy wiraasa ba yonent yàlla Zakariya doon ñaan yonent yàlla Zakariya dafa dem ba toll ci waxtu mu wér ko ne moom mu ngi jeexal maanaam mu ngi génn àdduna te amul doom bi mu am ñàkkee doom bi mu xamee ne amul doom te benn mu ngi fi bàyyi alal yonent yàlla Zakariya wiraasa maaliya la ñaan loolu hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yonent bi moo ne sallallahu alayhi wa sallam rahimallahu Zakariya yal na yàlla yërëm yonent yàlla Zakariya ñu ne ko lu tax mu ne Zakariya day moom amul dara lu dul miraasam ma ñu ne ko miraasam ma la mu ne miraasam ma alal la doon ñaan bugut ko bàyyee ak ay mbokkam mu ñaan yàlla doom jum ko bàyyi loolu wiraasa maaliya ndax bàyyiwut fi téere moom yonent yàlla Zakariya am nubu nabi yu loon waaye nekkul amutoon risaala bàyyiwut fi risaala bàyyiwut fi téere kon lenn la am nubuwatoom kooku doomam jël na ko leneen luñ koy bàyyi rek kooku wiraasa maaliya la moo tax mu ne moom yonent yàlla Zakariya mu ñaan yàlla ne ko lan fa hëb lii min ladunka waliya yàlla may ma ab waliyu mooy ab kuutal koo xam ne moo may méngoo koo xam ne yarisu nii dana ma donn wa yarisu dana doolu min ahli yaquba gis nga min ali yaquba li mooy wiraasa ahliya min ali yaquba mu donn njabootu yonent yàlla yaquba yonent yàlla Zakariya lii la ñaanoon ba tey wiraasa boobu nga xam ne mooy wiraasa ahliya mooy wa warisa Suleymaanu Daawud yonent yàlla Suleymaan donn na Daawuda baayam waaw waaye nag wiraasa almiya nag ca Suleymaan ak Daawuda mooy lan fa fahamnaaha Suleymaanu dégg-dégg ba woon ca Daawuda léegi yàlla jox na ko Suleymaan loolu wiraasa almiya la léegi nag looloo tax lii mooy wiraasa bi nga xam ne mooy wiraasa maaliya mooy nit ki fi jógee ñu jël alalam miraas ko wala wiraasa almiya mooy nit ki fi wiraasa ahliya mooy nit ku fi jógee alal jëm fi bàyyi woon ay ñoñam séddoo ko njaboot gi mu fi bàyyi woon ñooy taxaw gannaawam ci lam daan taxawee ci njabootam wiraasa ilmiya nag bokkut ak yii moo tax boo xoolee hadis ji ma la wax iza maata ibnu adam mu ne la day inqata amalu illa salaas jëfam day dagg ba mu des ñett sadaqatun jaariya mooy alal joo xam ne saraxe na ko mu wëy xam nga loolu wiraasa maaliya la aw waladun saalihun yad'u la wala doom ju baax ju koy ñaanal loolu wiraasa ahliya la aw ilmun yuntafa'u bi wala xam-xam bu mu fi bàyyi ñu koy jëriñoo loolu mooy wiraasa ilmiya moo tax doom aadama bu faatu ñett yi nga fi bàyyi bu fekkee yow amoo xam-xam amoo njaboot wiraasa maaliya nga fi bàyyi bu fekkee am nga njaboot am alal bàyyi nga fi wiraasa maaliya wiraasa ahliya bu fekkee nag mooy wiraasa sulbiya bu fekkee nag am nga alal am njaboot am xam-xam jàngal ay nit defar leen bàyyi nga fi wiraasa maaliya bàyyi nga fi wiraasa ahliya bàyyi nga fi wiraasa ilmiya moo tax day nekk njuumte lu rëy nag nga ne man borom xam-xam laa topp naa jëmmi xam-xam ku mënta doon waaye ñun li ñu gën a jege aqrabu awla mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nga ne man borom xam-xam laa topp naa jëmmi xam-xam mooy Baye Niass nga ne Baye Niass moomu am na wiraasa maaliya am na wiraasa ahliya waaye amul wiraasa ilmiya parce que nga ne Baye gannaawam kenn mënut a nekk xalifaam kon ñaar moo am benn weddi nga wiraasa Cheikh Ibrahim te képp koo xam ne am nga wiraasa rek da ngay am xalifa waxtu woo amee wiraasa da ngay am xalifa waxtu woo amee xalifa nag mën nga am xalifa te doo am wiraasa nag moom waaye wiraasa moom bu amee rek xalifa day am na ku war a doon léegi nag wiraasa ilmiya moom amul frontière loolu nañ dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du doomu aadama moo koy tànnal doomu aadama wiraasa maaliya yàlla séddale na ko ci alquran xam nañ ko wiraasa ahliya séddale nañ ko ci aada xam nañ ko waaye wiraasa ilmiya kooku ci loxo yàlla la nekk ak yonentam bi ñoo koy séddale mbindeef amul ci cër wiraasa ilmiya boobu nag la yàlla di wax ci alquran naan summa awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayraati yonent bi nee na summa topp mbir yëpp gannaaw lépp nag awrasna alkitaba donnuloo nañ téere bi mu des nga taxaw ci ban téere ñaari téere moo am
alkitab téere bi nga xam mooy alquran wala nga dellu ci alkitab mooy lan wa indahu ummul kitab na mooy ndey téere yi mooy lawhul mahfuz nag lañ fay rëdd kooku yàlla rëdd na ko pare du mbindeef moo koy rëdd looloo tax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass suñu sëriñ Ba Niass daan wax ne wa zaddiinu mawrusun bi ilmin falam yaris aqu jahlin nihri rasulil al akarimi diina ji dañ koy donn ci xam-xam diina ji diinay ndono la ci xam-xam ku amul xam-xam du fi donn moo tax ñu ngi koy donnoo ci xam-xam lii mooy wirasa ilmiya mooy wirasa diiniya wirasa diiniya moo ko foo ko fekkee rek ilmu la su dee ilmiya la nag amul frontière suñ sëriñ bu baax ma ndeysaan sëñ Mamoun Niass daan na wax ne man day képp koo xam ne ronu nga tant Cheikh Ibrahim man amul benn cër boo xam ne jàpp naa ne waroo ko mën a am kon loolu mooy wirasa ilmiya yàlla ne nag léegi fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil xayraati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne zalimuna maghfurun wa muqtasiduna naajin wa sabiquna sabiq lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aaya boobu mu ne zalimuna ki nga xam ne tooñkat la ci aaya bi parce que yàlla dan suma awrasnal kitaaba danaa donnuloo téere bi déglul allazina ñi nga xam ne istafayna maa leen tànn man yàlla min ibadina te ñuy bokk ci samay jaam déglul ci biir jaami yàlla ñi yàlla def ay jaamam ba pare tànn na leen def leen jaam ba pare de moo tax tekkiwut ne rek yow jaamu yàlla nga jaamukatu yàlla nga war nga mën a défendre xam-xam war nga mën a weddi lu la neex tekkiwut ne rek yaa ngi ci mbaax déedéet mën nga bokk ci jaamu yàlla ñu classé la jaamu yàlla fekk nag fa yàlla ku sànku nga moo tax mu ne fa minhum am na ci ñoom zalimun li nafsi ku tooñ boppam ki tooñ boppam nag mooy ki réeree xam-xam réeree uslubu xam-xam ba pare donnu li nga xam ne mooy maaliya donno ilmiya donno ahliya yow maaliya rek wa minhum muxtasid am na ko diggu doomu mooy ki nga xam ne amaana wiraasaam ci ahliya leen waaye wa minhum saabiqun bil xayraat bu ma waxee maaliya mooy ndonol alal bu ma ahliya mooy ndono gaño bu ma waxee ilmiya mooy ndonol xam-xam loolu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne al ulama warasatul anbiya wax bi bàñes daf ci wax lu am solo bàñes daf ne déglu leen yonent bi ne al ulama warasatul anbiya yonent bi xoolal ñaari xaddis yi mbokk yi bàyyi leen xel ñaari xaddis yi yonent moo ne al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi boobu leer na yonent bi moo ne inna maashirul anbiya la nuras ñun maasu ñun yonent yi kenn duñu doon ñun yonent yi kenn duñu doon yonent yi waxaan ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent bi doon yonent yi lan la lay jàngal te loolu li sharia rëdd te ñu xam ko mooy yonent bu faatu alal bu mu bàyyi kenn du ko doon ab yonent duñ doon alalam lépp lu mu bàyyi ci bien duñ ko doon dañ koy delloowaat ci umma bi hatta yonent yàlla Muhammad miraasam amul kenn ku ko am loolu moo indi woon jotee diggante Babacar ak Fatima kon duñ leen doon ci alas yonent bi wax beneen hadis mu ne al ulama warasatul anbiya mu ne yonent yi ñoo doon borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi ñu ne waaw mu ne wal anbiya yonent yi lam yurasu dinaaran duñ leen doonee dinaar wala dirhaman duñ leen doonee dërëm xaalis indama yurasu ñu ngi leen di doonee ilman ci xam-xam Baay Ñas ne kon nañ taxaw yonent bi dafa saxal wirasa ci yonent yi dàq wirasa ban la dàq maaliya ahliya wirasa ban la saxal ilmiya moo tax kon wirasa ilmiya képp ku yàlla nar a def ci yow tawfiq doo mu sa weddi ne day ñàkk day am mu des nag nga xam lan mooy uslubu ilmu lan mooy maanaam soobuwaay la maslakul ulum wala maslakul ilmi soobuwaayu xam-xam yi lan la soobuwaayu xam-xam lan la suñ waxee xam-xam na ñun ñu ngi wax xam-xamu maarifatu billah ndax xam-xam yi ci dese Baay Ñas nee na mécc la bu dee xam-xamu maarifatu billah nag kon wirasa ilmiya du jóg ci xam-xamu maarifatu billah wirasa ilmiya boobu nag yonent al ulama warasatul anbiya définirul askan définirul kër définirul tur définirul sant nañ xammee nag wirasa yooyu loolu nag la Baay Ñas doon wax ca Kaashiful Ilbaas Baay mu ne wala yazkur la zikran haqiqiyan illa allazi jaami'ul asma bi ma'rifati tamma Baay Ñas mu ne amul kenn ku mën a xam yàlla di tudd yàlla tudd gu wér lu dul ki nga xam ne moo boole turi yàlla yi boole mboolem tur yi ci xam-xam bu wér fa la yam déedéet Baay mu ne wa atamul xalqi ma'rifatan ki gën a mat ci mbindee fi xam yàlla ki xam yàlla am gën a mat huwa kooku xalifatullahi mooy xalifa bi yàlla fil aada ci kaw suuf mu ne wa zalika loolu de yusiru moom lay junju
qawlu sallallahu alayhi wa sallam waxu yonente sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne laa taqumu saatu fil ardi insanul kaamil bés penc du taxaw mukk fekk ci kaw suuf am na xalifa yàlla nit ku mat ko nekk fi ah yow bàyyi ñas wax lii ne loolu moo tax moo tere àdduna bi tukki nga ne xalifa yàlla ci bàyyi ñas la yem wala nga ne xalifa yàlla ci diw la yem wala nga wut xalifa yàlla foo koy mel kon déggoo xilaafatu yow gis nga boo déggee xilaafatu rek da ngay xam ne fekk yàlla ngi fi di yàlla asamaan nekk fi di asamaan suuf nekk fi du suuf si la xilaafa du dagg ala kulli haal kon xilaafatu day continuer fekk yàlla ngi fi ak jaamam yi du lu ñuy fal nag loolu la tax bàyyi ñas doon wax neen wa iyyaka wal i'raadu an kulli suratin iza rumta min sirril wujudi liqaaw maa ngi lay moytul nekuloo yow jaam bi ngay weddi mboolem feeñ waay boo bëgg a daje ki nga xam ne moom mooy mbootu am gi aywa loolu nag moo ñuy jàngal ne kon ala kulli haal al xilaafatu dafa am yoon waaye nag wiraasatu tamit dafa am maanaam nuñ koy mafhumee nuñ koy déggee mafhuma mooy wiraasa ala kulli haal mënta ñàkk te lépp luñ fi bàyyi rek day am wiraasa amma wiraasa ilmiya nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax naa ko sànq ci hadis bi yonent yi duñ leen doon alal bàñes ne foofu nag nañ fi taxaw yonent bi moo ne borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi yonent bi moo ne borom xam yonent yi duñ leen donn mu ne li muy jàngale moo yonent yi duñ leen donn ci alal duñ leen donn ci askan waaye dinañ leen donnoo xam-xam bàyyi waxaat ne ki raw ci xam-xam ci maarifatu billah ci jamono bu nekk kooku mooy xalifa yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne man amara bil ma'ruf wa naha anil munkar fa huwa xalifatullahi wa xalifatu kitaabihi wa xalifatu rasulihi képp koo xam ne yaa ngi digle li baax tere lu bon xalifab yàlla nga xalifab téere yàlla bi muy alquran nga xalifab yonent yàlla bi nga mu des nag digle lu baax tere lu bon lan la waaw digle lu baax tere lu bon mën na yaatu nga tuddee ko lu bari waaye nag digle lu baax tere lu bon boo ko bëggee dégg-dégg mooy delloo nit ñi ci seen borom lii rek mooy digle lu baax parce que nit ki delloo ci boromam rek loolu mooy digle lu baax aywa kon mbokk yi ñu ngi leen di wax ne suñ émission boobu ñu doon def ak yéen te mooy seen émission leerlu leen ñu gën ko xam ci fata bayanu ñëwaat na tey lii lañ leen indiloon ci mawdu boobu nga xam ne tàmbale woon nañ ko ak yéen mooy xilaafatu incha allah ngeen topp ñu ci beneen épisode buy ñëw foofu it dinañ fa ñëwaat ngir gën a yaatal xilaafa nag zahiriya wal batiniya maanaam xilaafa ci zahir ak xilaafa ci batin pour ñu gën a mën a ràññee lan mooy dëgg-dëgg xilaafa ak ndax xilaafa dafay dagg wala du dagg xilaafa zahiriya du dagg te xilaafa batiniya it waru dagg kon ndax ñoom ñaar dañ ànd te ñoom ñaar benn mënul dem bàyyi sa morom ala kulli alin parce que bii dafa am ci lu muy dox bii am ci lu muy dox kon loolu moo tax dinañ ñëwaat ak yéen incha allahu ci beneen épisode alxames biñ jëm bu soobee suñ borom incha allah in uridu ila al islah ma staratu wa ma tawfiqi illa billah salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu